nadame katimbire fudwa ande fatoke elera nadame katimbire fudwa ande fatoke li mooy lamb bu tollee fi ngay xam ne lamba ngi nii ndeysaan elera nadame katimbire fudwa ande fatoke sirabisi do sire madu njaye ndigna va pawore sirabisi do sire laliyo sirabisi do sire madu njaye ndigna va parove sirabisi do sire madu njaye ndigna va parove yaro gwembudo nangedwa la ko tey dama ko fas yéene bett xool moom ci lan lay concentré wu bienvenue maa ngi ni première ca moo ngi koy pratiquer bu baax ah salaamaaleykum neen def ziar naa la Bombardier ziar naa la ci loo ne maa ngi am jàmm tey dama ñëw surprise de waaw gis nga ko yow fekk ñuy càmm nga fekk ci gétt gi ci gétt gi laa leen fekk de mu toog ak le grand doyen le grand éleveur Mame Cheikh Dieye xuma sax Sénégal waxuma Mbour international ñi ko xam si jàmm si def lu am solo macha allah ndeysaan bienvenue bergerie B52 bergerie B52 kii mooy laay moom moo fi nekk mooy xottu xar yi mooy toppatoo mooy def yëpp waaw kon leen daal nii ngeen koy defee yendu ci affaire yi nii lañ koy defee tous les jours caata ñu noonu kooku moom moo xar yi xarit lañ moo xarit ñoo dëkk ah voilà caat léegi daal la jàpp ci présenté macha allah ñeme ngaa dugg ah waaw waaw Bombardier bii moom nu mu tudd moom kii daal xam nga boo bëggee dëgg ah man du ma defal présentation tey lépp luy présentation dama ko teg si loxo Mame Cheikh Mame Cheikh waaw Mame Cheikh Gueye xanaa ñëpp xam nañ ko aussi si jàmm ji tey moom mooy def présentation mooy def présentation da nga koy laaj maal bi mooy ban maal Mame Cheikh ah Mame Cheikh macha allah waaw soxna si ñu ngi lay ziar de. waaw vraiment di am mbégte. ak contentement bu baax. vraiment ñëw tey fii ci bergerie B52 de Mbour. waaw muy Serigne Dia Bombardier. ku ne xam na ko. wax dëgg yàlla mu doon champion boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci histoire élevage Sénégal. doon koo xamante ne beneen dimension la. mu bëgg élevage nekk passion ba. mu doon passion boo xamante ne moom wax dëgg yàlla beneen affaire la. parce que soo ñëwee bergerie bu mel nii gis xar yi dañu toogee dal da ngay xam ne wax dëgg yàlla xar yi toppatoo na leen te teg na leen loxo. loolu vraiment lu am solo la nga ñëw ci bergerie boo xamante ne wax dëgg yàlla li fi nekk ci potentiel génétique beneen affaire la. parce que aussi élevage mën nga di ko def mais maîtriser tey jii bi nga dégg dëgg liggéey def li nga def soo ko maîtriser wul rek mooy waral catastrophe yi boo demee ba ci biir nga di ko ci gis. prédisposition yi nga xamante ne war na lépp li nga xamante ne war nañ koo jël ci élevage. moom njëkk di koo jël. wax dëgg yàlla moo tax bi nga ñëwee tëll rek nga fekk ñu toog ñu di càmm yu ndaw. gis nga maal bii nga gis nii. avenir la. doon xar macha allah macha allah. ah.
léegi nag. waaw avenir moom moo nekk nii. ah avenir la tudd. avenir la tudd. ci doomu ndongo. ndongo. waaw ndongo benn doomu Picasso la. boo xamante ne yéen. benn doomu César la. parce que César ku ne boo ko waxee rek. sa xel day dem ci doyen Lamine Diop. ndeysaan bërëb bergerie ferme Maktoum. waaw soxna si vraiment. boo gisee maal bii. dafa doon maal boo xamante ne. beneen dimension la ci wàllu mensuration. parce que sànq maa ngi lay expliqué ne la doomu ndongo la. doomu ndongo. waaw ndongo moom mooy baayam. mais ndongo doomu Picasso la. yaayu ndongo. doomu tey jii César la. ak benn doomu boy séeréer. mais moom côté yaayam. avenir mi dafa ndindi moom moo jur tey jii ba ngaa dégg dëgg yaay ji. ndindi waaw. ndindi benn doomu Saalum Saalum bu jigéen lañ teg ci Muxsin mu daal di jur ndindi. soo ko xoolee xar bi. pour wax la génétique gu xar du caaxaan. par rapport ak robe bi nu mu mel. ak par rapport ak tey jii présence bi nga xamante ne andi na ko ci wàllu tey jii génétique dafa dem jeng ci ay maamam. moo tax xar su fekkee tey jii da nga fas yéene tey di ko téye comme géniteur. war nga mën a maîtriser ñeenti arrière parent parce que Bombardier loolu la def parce que bi mu xamee ne moom géniteur bi daf ko bëgg a samp pour ut géniteur boo xamante ne day améliorer bergerie dafa dem uti xar bu am capital génétique ba pare dugal xar boo xamante ne day def mensuration. ok moo tax tey jii mu dem jëli avenir. avenir. ak par rapport ak tey jii génétique bi nga xamante ne avenir am na ko ak lamboo na ko ak présence am. mu daal di ji sukkandiku daal di ciy téye. fas yéene cee liggéey base boo xamante ne beneen level la. parce que sànq maa ngi lay expliquer ne la moom doomu ndongo la ndongo doomu Picasso la. yaayu ndongo tey jii di doomu César ak benn doomu boy séeréer boo xam ne yaay ji Marie Pierre ko jur. boy séeréer. boy séeréer si. kan moo ci boy séeréer. boy séeréer. surtout tey jii kii sëtam la ndongo bi. ok. waaw parce que boy séeréer. ku ne xam ne ne tey jii élevage boy séeréer boo koy présenté. ñëpp xam nañ boy séeréer. parce que mbër tey kii dinaa la wax fan la laalee ci boy séeréer. bisimilah. parce que dañoo jël benn doomu Birahim bu tudd Marie Pierre. doomu Birahim boobu góor gi moo tëb benn doomu góor gi bu jigéen moom lañ jël jox ko Birahim mu jur Marie Pierre. ñu jël Marie Pierre teg ko ci boy séeréer mu génn jigéen ñu jël bu jigéen boobu daal di koy teg tey jii ba ngaa dégg dëgg ci César ba ngaa dégg dëgg mu daal di jur jigéen bu jigéen boobu moom lañ jox Picasso mu jur tey jii ba ngaa dégg dëgg bàyyi ndongo. moo tax xar bi andi la robe boy séeréer bi mais nag kanam gi kanamu magistrat la. ok ba ci kanam yi. kanam gi da ci am po nu koor nii nu mel. loolu da ko jël ci magistrat mais robe bi yooyu yëpp loolu ci boy séeréer la ko jëlee. léegi nag li tax ma wax ko dafa jël ci magistrat parce que moom avenir bi ko jur. avenir bi ko jur tey jii bi jur avenir bi ko jur. dafa laal séeréer Picasso César. ok. mais ndindi bi nga xamante ne moom moo jur tey jii yaayam ndindi doomu Muxsin la Muxsin doomu magistrat la yaayu Muxsin doomu Albouri la. bokk daa fort. moo tax mbër xar bi doy waar. moo tax génétique am dafa yéeme boo xoolee production bi ni mu constant wi ak ni mu tëggoo xar su làmboo yenn génétique yi boo xoolee naissance yi muy jur yi. par rapport ak robb bi dafa nekk ci moom lu dëggu ci moom la. moo jur bi moo jur mbote bi. mbote bi lu mu tudd. mbote bi Ami Diop la tudd. Ami Diop waaw Ami Diop day sama benn collègue boo xam ni dama ko tuddoon xar. xar boobu dem ba mat ma jaay ko. mu dem Daara Jolof donc léegi nag. coloré gi muy suñu jigéen nekk si élevage bi beneen xar amaat doom ma ne naa ko tuddewoon. moo nekk mbote mi mooy añel bi léegi bii xam nga boo xoolee bële. femelle bële ne nga gis aussi. moom surtout raquin la. raquin. te raquin boo ko tuddee da ngay tudd gaynde. gaynde doomu Saalum la. te yaayu tey jii gaynde doomu Tawféex la mbi naan Bébé Aïcha. kii doomu Mbour Géej la encore. ok waaw Mbour Géej tey jii boo ko xamee. yéema woon la ci corpulence mensuration. ok. moo tax bergerie bi doon bergerie génétique bu fi nekk moo dul ay caaxaan. ok waaw xar yi nekkul tey jii bëgg ngaa dégg yor naa xar rek wala bëgg naa xar damay dem jëli ko non non. yor naa da ngay maîtriser tey jii capital génétique bu xar yi ba pare xam xar yi xam seeni descendance. léegi nag say choix recrutement yi ngay def moo lay permettre après say croisement yoo def tey jii da ngay am résultat. waaw non beneen affaire la xam nga maal bu mel nii
ah xoolal booy bi toog ci kawam muy tourné da ngay xam ne xar bu dund moo koy def waaw vraiment macha allah mu doon maal boo xamante ne maal bu am avenir la. moo tax mu tudd xar nga mel ni ko yor fas nii. garaaw na de. waaw xam nga yii yëpp. mais xeetu kanamu xar bi. waaw léegi bopp bi sànq moom laa lay wax. boo ko xoolee moom bopp bi dafay andi magistrat. ba pare di andi Picasso. ok moom dafay andi magistrat di andi Picasso. parce que ñooñu ñooy ay maamam. ok ñooñu ñooy ay maamam. soo bëggee dama waaw parce que lii. dama duggal lii boo xoolee lii boo xoolee lii boo xoolee lii nii moom lii yëpp ci Mourchine la ko jëlee XCS bi yëpp nga gis nii boo bëggee dégg dëgg moom ko jëlee tey jii bëgg a dégg ci Mourchine waaw moo tax génétique ci boppam moo nekkul ay caaxaan waaw mais yow. xam nga wax si maal boo xam da nga ko xam ay maamam dafa am solo. mais yow bi ngay recruter xar bi. par rapport ak choix bi. yow lan nga def wala xar bi yëg nga ko jëndee wala. waaw yéegi laa ko jëndee parce que si ki ma ko recruté muy Sané ñaar la ci yoroon xar bi dama ko ni man ak moom histoire la parce que ñaar la si yoroon proposé ma beneen bi. ma ne ko man bii laa bëgg. boobu ñu ngi am ay 5 à 6 mois. ma ne ko bii laa bëgg ñu jox ma boobu bu weex bi. ñu dawaat quelque temps ma delloowaat ko boobu ne ko bii laa soxla. ñu jël bi mais boobu xamoo génétique bu xar bi. boobu tuuti laa ci xam rek boobu xaw ma à 100% génétique bu xar bi lépp. ndeysaan. mais boobu dama jàpp ni yëg-yëg la. yëg-yëg la waaw. ma topp ko si vraiment ba jot si xar bi. mais moo ko jotee ak léegi vraiment. mais bon bi nga ko jotee ak léegi ak par rapport ak tey jii man ñëw naa ci berger bi man dama fiy fréquenté. mais njëkk a ñëw tey jii man avant ngay recruter xar bi man xam naa ko. xam papaam xam yaayam xam ay descendance am. bi ma ñëwee dama ne la. lenn rek mooy affaire bi boo ko nangoo xaar déglu ko. di nga am géniteur bu terrible ci wàllu mensuration. même ci côté génétique ak tey jii ba ngaa dégg. loo xamante ni ci deretam la parce que xar bu lamboo magistrat lamboo boy séeréer lamboo César lamboo tey jii ba ngaa dégg Picasso loolu dafa jafe bu duñ toll. tey jii ci histoire élevage Sénégal. loolu tax njur mi constant. njur mi nga gis nii tey loolu tax mu dëggu ci moom. waaw mais ci moom la nekk. ok César boo ko musaan xool dafa dooroon benn maal boo xamante ne robe bu noir bu doyoon noir la yoroon. waaw César Lamine Diop moom moo ko judduloo. bi ko Lamine Diop judduloo après dafa jox Mame Goor si jaar na ci Lamine Diagne. comprendre bi mu jaaree ci Lamine Diagne nag ci la Lamine Diagne am ci descendance bi nga xamante ne moom moo meññ kii parce que Lamine Diagne dafa dem ci Aboukan jaay ko benn doom booy séeréer boo xam ne yaay ji doom Marie Pierre la. bi ko Aboukan jaayee xar boobu bi mu ñëwee da ko teg ci César. ci la ci génne jigéen. bu jigéen boobu noonu ci la jël teg ko ci Picasso. comprendre nga mu jur tey jii ndongo. femelle boobu ci lañ ko jël te César boobu mu jaay di jël xar boobu jaay ko Badou Diène bergerie Siraxatu. bi mu demee ci bergerie Siraxatu ci la ndongo juddu ñu jël ko daal di koy jox suñu benn doyen bu tudd Cheikh Lay. Cheikh Lay moom moo ko jaay imam El Hadj Wade. noonu la gën imam El Hadj Wade nag moom la ko Cheikh Lay jox. bi trajectoire boobu di xew. jëflante boobu Abou Seck dafa ma woon ne ma man de am na benn maal bu ma Cheikh Lay def ma ne ko de ak loo mën a def ba récupérer xar bi récupérer ko. dëgg la. yaa ngi dégg muy bàyyu kii léegi ndindi bi nga xamante ne aussi moom moo jur côté yaayam. ndindi boobu. roi Saalum côté ji ba ngaa bi ñu ko joxee Mourchine ci la génne góor mu jël bu góor boobu dénk ko bàyyi mor moom muy ndindi kookoo jur tey ji ba ngaa dégg descendance am côté yaayam. dëgg la. moo tax kon kii li muy jur. kii du muy jur dafa dëggu ba pare investir loo ay produits extraordinaire. looloo waral résultat bi nga xamante ne tey jii moom lañ gis ci bergerie bu nekk résultat bu exceptionnel. kon càmm boo koy def li ma wax sax soxna si. mooy da ngay maîtriser croisement maîtriser génétique bu xar yi. loolu da lay dimbali tey jii soo croisé xar yi di nga xam lan mooy mën a xew. parce que moom aussi côté boobu day génn di visite di càmbar gars yi di xool tey jii ba ngaa dégg dëgg li muy dolli ak li muy yokk loolu moo andi xeetu résultat bi nga xamante ne. macha allah nekk bergerie B50. macha allah léegi nag dañuy dem woon la li production. production. xam nga maal boo ko waxee da ngay production. yan doom la am maanaam. waaw xam nga maal lim si wax. kenn mënut a teg dara. kenn mënut a teg dara jeexal li ci des mooy
dañ lay won kon production. am na leneen lu mu produire ak ginnaaw. waaw jur na fi jur na fi ay dañu dem beneen box bi. bu neexul la jur na fi ay mbote boo xamante ne tey jii yu góor yoo xam ne da koy jël di ko partage ak waa Daaru Jolof. waaw si avenir bi boo bëggee léegi géniteur la boo xam ne ay doomam. wax dëgg yàlla éleveurs yi ñu ngi ciy jël di ci dem di améliorer seen cheptel. parce que càmm loolu la. xar nu mu dans doomam boo xam ne suñu benn xarit. bu tudd Sadbou. Sadbou waaw moo ko jëlee fii mu ko Daara Jolof. ñoo ko si ñaanal mu. yàlla barkeel ko Kappo. léegi nag dafa changé tur bi tuddee ko B52. B52 macha allah waaw si beneen xaritam bi moom it ñëw jël fi Ami Diop bi ma tuddee woon. bii waaw muy waa Daara Jolof ñu ngi leen di ziar bu baax. am sama beneen xarit boo xam ne aussi Keita moom it jël na doomu maal bi muy Africa yóbbu ko Kaolack. macha allah moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko si barke. kon moo la woon ni daal maal bi am na production yu génn. am na yoo xam ne ñu ngi fi des. ñu ngi fi des macha allah mais bëri yow kon yow xar bi actuellement da nga fas yéene téye doomu jigéen. waaw doomu jigéen dama leen di téye dama si bëgg a liggéey. mais fi mu toll nii ñaata doomu jigéen nga bëgg a pour l'instant nii yaakaar naa am naa 5 wala 6 doomu jigéen. mais joxewoo ci dara. xam nga élevage. parce que au début élevage famille non attention au début xar bi njëkkoon naa def production. waaw léegi bi ñu ñëwee tey jii fekk nañ fi tey production boobu. defe naa ñaar lañ fekk ci yoo xamante ne xaw nañ adulte. mais est-ce que café gi sonalu la wala gars yi ñoo jox ma doomu avenir jox ma doomu avenir. waaw doomu avenir actuellement nag ñëpp ko bëgg. waaye nag li ma yàgg a wax rek élevage famille la. famille la dëgg waaw famille la donc yaatal la. parce que mënoo garder doom yëpp tamit. dëgg la waaw foog nga yaatal. foog nga partage. boy kaay nii. dinaa ko daax saa kaay fii. dinaa ko daax tegal fii si kaw. voilà taxawal noonu voilà. tegal fii. mais lii garaaw yow da ngay wax ak moom. waaw. mais mbër fii ñoo gis nga téye benn añeel bu jéggi dayoo. añeel bi soo ko waxee. mu def mu daal di taxaw. kooku doomu kan la. kii doomu maal bi la muy maman Aïcha. ok doomu avenir la. doomu avenir la kii si production avenir la bokk. maman parce que li tax ma wax la sànq dañ doon waxtaan ci côté génétique. moo tax gis nga mbër génétique du caaxaan gis nga xar bi xam nga ku ma andi. yaay booy séeréer Anta. Anta nii la meloon. amul woon kooxum bopp bi dafa weexoon def robe noire bu la neexee nga dugg ci internet bi di nga ko gis boo defee bergerie Galoya. comprendre nga. laajte tey jii Anta yaay booy séeréer dinañ la ko génneel maanaam nii la mel ci côté robe noire bi nga xamante ne tey jii. xar bi andi na ko parce que sànq maa ngi lay expliquer pédigré bi nga xamante ne moom moo séq avenir. gis nga xar génétique à chaque fois nit ñi dañ koy sàggale. mais génétique lu am solo la ci xar. parce que suñu laadum bi dafa nekk xar yoo xamante ne race bi maanaam dafa tas. ni mu tasee mooy bergerie yi liggéey nañ sénégalais yi liggéey nañ. ci laadum bi liggéey boo xamante ne beneen level la. parce que saay dina ñëw bay ci benn kuy pour nga xam kuy bi dëgg-dëgg ki ko xam mooy ñëw expliquer les descendance xar bi wala pédigré bi. parce que bi nga ñëwee téye kii nga ne ma doomu avenir la. dama ne la Anta la andi te Anta nii la meloon yaa ngi séddee. parce que sànq voilà. ba kii boo nee sëtu bis ci am la. ah sëtu bis ci am la. ok waaw. parce que boo ko xoolee moom tamit dafay laalaat ci Badar. waaw ci Badar te descendance bu Badar te Badar doomu Karim la. dëgg la. te yaay Badar aussi tamit dafa laal ci màggal. ak salaam te màggal aussi tamit code du moo ko jur tey jii ba nga dégg def ak Lampis. code doomu Senghor la yaay bi doomu góor gi la. waaw vraiment. ngay boobu maman Aïcha. kii tamit production maal bi la. kii ay sànq moom laa doon wax ci ay moromam yi. amoon na fi benn genre nombre mais mbër jaay la ba tey bii bii moom xam naa. moom lu mu tudd nga wax. kii bébé ummi. bébé ummi. bébé ummi ko. ok. ah en tout cas daal tëng bu extraordinaire la yor na ay critères yoo xamante ne. critères yu jur champ. mais moom amagu fi doom. non dafa porté mu nekk nii. premier porté. ok. ki mooy premier porté. ok. kooku tamit production maal bi la foofu. maal production maal bi. waaw comme li ñu la wax rek soxna si maal moom lii lañ koy doyee waaw mu def amélioré mu ñëw tëb gétt gi nga téye ay doomi jigéen yoo xamante ne ku ñëw ci gétt gi dina ko gis. moom dafa fas yéene téye doomu avenir yi jigéen yi. comprendre après outil beneen géniteur boo xamante ne sori naa moom. bu ko defee tey jii ba ngaa dégg laa dégg ko. donc kon xaaral moon na benn affaire kaay fii kaay. aca taxaw andi andi fii andi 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 fii andi. c'est grave ça. non xar bi du ko miin de.
macha allah. mais complicité bi lan la. ah liggéey rek. li yëpp tàggat bi ngay tàggat sa jur rek xam tey jii bëgg ngaa dégg-dégg jur bi mën na lu ne parce que lu mu ko fi mu toll nii xool ko ba ngay. ñoom fii. fekk nañ ci benn femelle bu weex tàll nag. waaw mais kii mooy kat. kii sànq maa ngi lay wax si maman Aïssa. bi tamit ci ouverture yi da nga ko recruter. dama ko recruter. yaa ngi ko recruter ci Ngagne Thiam. si Ngagne Thiam kii mooy Miss Thiam. xam naa kii. kii élevage xam nañ ko. donc ma recruter ko si Ngagne Thiam nee na dama koo ngadd. mais kii nag. doomu Baba Galle la nag. dëgg la Baba Galle doomu Arafat la yaayam doomu Bachir la. mu doon xar kii nag aussi. kii mooy Binet kii moom it si xarit yi njëkk si la bokk. ndeysaan. ñu teg ko si Oxford. Oxford waaw moom moo Oxford ko bu Seex Ndongo. waaw mooy champion meilleur sport fort la. waaw kay vraiment mu def si yéwén gu mat sëkk macha allah. ndeysaan voilà. vraiment kii mooy Binet. Binet. waaw xam nga xarit ku see dafa am tur. waaw bii. waaw kii mooy. mais man li ma jaaxal mooy li tax xar yi miin la. waaw parce que tout le temps maa ngi seen biir nii su ma deful benn activité boo xamante ni si biti la. vraiment maa ngi seen biir. ndeysaan. waaw moo mais tax gis naa fi benn bruit bu extraordinaire. waaw ak kii maa ngi ko recruté si Mbacké. bii rafet na de macha allah. kii macha allah. boobu moom rafet na daanaan. boobu moom rafet na moom macha allah. di ñaata porté la def. di deux portées. ah deux porté. moo jur waaye. ah moo jur Mama Aïcha. waaw moo jur Mama Aïssa waaw Mama Aïssa mooy premier porté. ah moom mooy premier porté. kii tamit boo xoolee ba tey génnul si Ngagne Thiam. ok. waaw génnul si Ngagne Thiam parce que kër Ngagne mais Thiam kii ko bëggoon nu muy def. kii waaw na ma seet si rek. ah bon. na ma seet si ñu wax. ah incha allah parce que élevage yaatal la rek. waaw Élevage yaatal xam nga yaatal. tey yaatal gi mooy nga jëlee xar si Ngagne Thiam. tey keneen gis ko bëgg ko si yow. nga yóbbu ko Dakar nga yóbbu ko Saint-Louis nga yóbbu ko Louga. parce que fii am na ñoom dañuy jógee ba Saint-Louis. ñëw spécial pour visite. si si. kon loolu càmm rek moo ko mën. non càmm rek ko ban càmm rek ko ban mais gis naa fi brebis bu extraordinaire benn. dañuy miir ci kii. mooy kii. waaw macha allah bii moom. collier bu. teema la ko tuddee. ah waaw bii moom mun naa tudd ami ko. mu def sëriñ. bii moom tuddee ko la puissance moom. waaw waaw kii dama mais mbër. puissance. kii tam dama ko xar bi dafa am lu ma ci gis. mais femelle bu mel nii yor LCS bu mel nii yor volume bu mel nii kii ci njëndi bi la bokk. waaw. encore xam nga dafa am loo ma waxoon Mame Cheikh. waaw. li tax tey sa wax ji nekkul wax joo xamante ne lu ñuy sànni la. dëgg la dëgg la. dëgg la. bi nga ñëwee gis ma recrutement bi. xam nga man élevage dama ci dugg ndànk-ndànk. di ci jàng. di def ay visite di waxtaan nag ñu mel ni yow. dëgg la. bi ma recruté mâle bi nga ñëw xool mâle bi ne ma mbër mâle bi mën nga koy liggéey mais recruté ko ay femelle. dëgg la dëgg la. comme li koy wax càmm. si laa ne nag comme am naa mâle boo xam ne am naa ci yaakaar. il faut ma recruté ko ay femelle. donc recrutement yëpp si lañ bokk. si parce que bi ma ñëwee gis naa visite kii bi parce que aussi tamit. moom par rapport ak tey jii mensuration yu mu la wan. da ngaa dem uti xar yi jigéen yi méngoog moom. parce que bi ma xoolee xar yi jigéen yi fi nekk yëpp dañu gudd. ba pare ànd ak ossature. te yii ñooy jur champion yi. dëgg la xam nga élevage. il faut nga mën a mixer. mixer dëgg la koy waxee mooy. par exemple nga xam ni sa mâle qualité am lii la. forum nga dem forum lii la nga jëm jëli benn femelle boo xamante ni. par exemple day am comme mâle bi day am hauteur. donc utal xar bu am LCS. waaw LCS boo xamante ni. bu exagéré lay doon. mâle bi da koy corriger. voilà donc mâle bi day indi hauteur am. femelle bi indi LCS moo tax bu ñu juree rek day yéene. non vraiment macha moo allah. tax gis nga genre yi. xar yi démesuré yi daal wax dëgg yàlla moom la axlu élevage guddi yu ñu toll soxla. vraiment encore une fois. mais bergerie B52 beneen affaire la. bien. fii tamit di nga ñëw ci box fi mu toll nii yaa ngi ci deuxième box ci bi. deuxième box bi di nga ñëw. yaa ngi ci deuxième box bi mais. wax dëgg yàlla mbër kii moom. bii moom macha allah la puissance. la puissance léegi. boo xoolee kii tamit jeune mâle bii. moom tamit doomu avenir la. ah doomu avenir la. doomu avenir la waaw. moom tamit yaayam mi ngi fi. aussi tamit nekk xar boo xamante ne aussi beneen affaire la. comme li ñuy wax sànq rek li lay wax tey jii ci élevage. continuité la. moom lu mu tudd. mooy Samba. bi mooy Samba. soo ko xoolee.
moom dafa andi auteur wu tey jii ba nga moom mooy. kon ñoom daal ku nekk da ngay am sa box bopp boo fa nekkee. waaw da ngay am sa njaboot voilà mi ngi noonu mais kii dañ ko booleeg tey jii ba nga dégg-dégg femelle bële xam naa pour mu croiser ko ak moom. ok. comme doomu avenir yi aussi tamit yu góor yi bu téye ci benn en attendant def ko en attendant relève. moom pour l'instant mais kii de mbër. kii mbaa gars yi duñ la ci saw. xam nga am na beneen boo xam ni kabo. moom bii bokkuñu yaay. moom laa génn moo dem Daara Jolof. moo dem Daara Jolof. waaw léegi nag bii da nga koy garder pour l'instant nga xool. ok. mais bii mbaa duñ la ci song. gars yi mooy somb. mais bii da nga koy joxe. waaw da nga koy joxe. c'est que avenir mënoo téye doom yëpp. waaw mënoo téye doom yëpp. parce que yàlla def na aussi amaat na fii ay seex. yoo xamante ni mënoo garder ndoo yëpp. dëgg te seexe ay góor lañ aussi. seex ay góor la. am na yu jigéen. il faut nga yaakaar seex itam ay jigéen lañ ñële. bii moom nu mu tudd moom. kii moom Jinne jaa ngi nii kii mooy mère bi. bii femelle bii la bii nga jële woon ci Mansour. moom laa jëloon ci Mansour waaw. moom moo jur ñaari seex. moo jur ñaari seex yi. yi tamit ay doomu avenir lañ yi nga gis nii yëpp. ay doom. vraiment daal avenir kii na fii avenir moom. avenir liggéey na. mais mbote yi jigéen ñi moom ku ci bëgg nag. wala numéro téléphone bi lay jël après. même mboote jigéen ñi après dañuy joxe numéro téléphone bi si affiche bi. incha allah. waaw képp koo xam ni. intéressé na la jàppal ko seex yi. voilà comme moom ndeysaan mooy xaritu mboote yi. ndeysaan. waaw mboote yi la tolloon nag. voilà bu tooñ sama caat bi waay. xam nga lii boo gisee ma koy def. xale yi dañ leen di nàmpatal si élevage. ba nga xamante ni man yenn saa yi ma tukki du ko fi nekk. waaw léegi nag bu ñu demee ba am benn affection si ñoom. donc dañuy dem ba buñ leen gisee. dañuy daw si ñoom dañ leen di jox lekk di leen raay nii. léegi tamit noonu lañ koy màggale ba nga xamante ni yow boo fi nekkulee ñoom dañu mën a toppatoo xar yi normal. parce que boo bàyyee xar te bàyyi woo ko ñoom dañoo bëgg xar. xar yi duñu développé. mais moom ni mu mel nii ci xar yi moom ñeneen ñi tamit noonu lañ mel ci xar yi. waaw pratiquement ñoom ñëpp ñi lañ mel parce que moom mook laay mi ñoo fiy nekk tout le temps. waaw laay mi sama doom la. donc moom tout le temps moom ñoom ñooy nekk ci xar yi waaw. mais mbër ma gis benn affaire tey jii yow sa alimentation lan la. waaw alimentation benn mix boobu maa koy defal sama bopp tudde ko suppu kànja. suppu kànja ok waaw suppu kànja mooy da ngay def mboq. def blé. def super laadum bi. def basi. def tuuti ñebbe. mais loolu riche ba mu ëpp boobu est-ce que aussi tamit du def benn cas wala mosoo ci am benn détail. non amul benn cas gis nga. alimentation dafa baax si lépp. si nit ak. si jur. parce que lekk lu am qualité. moo gën nga sotti leen tey repas simple rek bu fees del. loolu quantité la du qualité. mais tey nga def si mix bu yem. ñu lekk ci parce que xar dafay laaj mu am ferñeent. waaw. ferñeent yooyu ñuy am moo tax seen yaram di liis. dëgg la mais ngooñ yow à volonté nga koy def. waaw tey bu ñu lekkee repas bi xam nga lii tamit xont bu métti la. xont bi dafa métti. neex na mais dafa métti. mais bu ñu ko lekkee tey da ngay bàyyi 2 jours. yoo xam ne du ñu lekk repas. ok nga jox leen ngooñ kese. comme ça 2 jours yooyu dañu mën a digérer normal. ok parce que repas bi mais lii du chaque jour quoi. nga koy non lii du chaque jour. du chaque jour am na nag ñoo xam ne ñuy xonte dañuy def tuuti ngooñ suba gi. ngoon gi tuuti repas. xar yi di ñam. xaj na seen système xont la. waaw mais li boo ko defee ñu lekk si ba suur 2 jours yi si des ngooñ tuuti ngay def ñuy ñam rek parce que déjà lekk nañ loo xam dafa am ferñeent seen biir. kon booy tax lii duñu gaaw a jooy doo ñëw dégg ñuy yuuxu wala dara. fii mën nga fay ñëw ba ñibbi. doo xam ne doo dégg xar mu mbee doo dégg dara parce que seen xel day dal. des fois ma dem si benn bergerie aussi. des fois ma dem si benn bergerie. gis seen naanukaay dara lu si am si ndox. ñu naan par heure la ñuy jox ñu naan ak ay man loolu góob loolu. yow foo toll da nga leen di jox ndox. non ndox dafa war a nekk. parce que même nit sax bu manqué ndox dañ lay wax ne bul xaar ba mar soo ko naan. dëgg la ndox bi bu fi nekkee. dañuy ñam rek dem di naan. ñam dem di naan mu ngi mel ni xale boo tàmbalu jox lekk normal. bu génnee day fit bi day dem. lu mu gis ne si daw lekk ba fër am si problème. boo ko tàmmee jox lekk normal ndànk-ndànk lu mu gis ne si ñam rek. maanaam xel mi mooy dal. mais yow nan nga dundee xar yi ak par rapport ak tey jii su yàlla boo demee tukki ñëw wala tey jii nan boo demee ndax sa xel mi du nekk ci xar yi. non maam Cheikh voilà waaw. xar moom. képp ku nekk éleveur. lii may bëgg a wax di nga ko dégg. dëgg la da ngaa salte.
dëgg la parce que man tey jasineer bu ma dem yóbbu palais sax su ma ñëwee directement si biir gétt laa ko dugal. dèjà mais nag yow si gétt gi dafa set de. waaw noonu moom laa ci dugal beneen bi mooy. da ngay toog ñu ñëw war sa kaw di la mar. ndeysaan nga génn am xaram xar. ndeysaan sa waxtaan. li ci ëpp. xar lay doon bu dee éleveurs yi ñoom rek loolu rek ngeen di waxtaanee. ndeysaan donc boo xasee nekk seen biir aussi tamit amatoo sax tal yenn affaire yi. wallaay ndeysaan da ngay concentré si ñoom rek. doo jëw doo dugg si yenn détails yi. doo kaa doo def yooyu yëpp si ngeen si. wallaay wallaay jaamu yàlla la. seen biir jaamu yàlla beneen bi si des mooy jaamu yàlla bi si nekk mooy. ñii ay mala lañu. xamuñu damaa xiif xamuñu damaa feebar. xamuñu damaa sonn xamuñu dara ñoom. lépp yaa koy seetlu ci ñoom. defal leen ko. mooy yow yaa leen di xool xam ni xar bi nekk nga boole ko ko faj. yaay xool xam ni xiif na nga jox mu lekk. yaay xool xam ni manqué na ndox nga jox mu naan. mais loolu jaamu yàlla la. mais mbër nan ngay conseiller tey jii ñi nga xamante ne tey jii dañoo bëgg a dugg ci élevage lan nga leen di conseiller parce que élevage bi Sénégal guddi yu ñu toll am na borom bi roof na ci barke boo xamante ne beneen affaire la par rapport ak yow ci sa niveau élevage ak par rapport ak yow bi nga ci duggee ak léegi satisfaction yi nga ci am ak teraanga yi ak connaissance yi lan ngay conseiller tey jii ñi nga xamante ne ñi ngi ci bëgg a dugg. waaw man élevage. li ma si njëkk a sant yàlla mooy. boole na ma ak ay nit. connaissance yoo xamante ni. bu dul woon xar. mën nañoo dund ba dee duñu dugalante. ndeysaan duñu xamante. mais tey. tax na may jóg tey sol sama daal taal sama moto dem kër éleveur. koo xam ni dëkk nañ ay at. ndeysaan romante la ñuy def. mais xar moo tax loolu. wallaay beneen mooy li may di conseil mooy. xar bala nga ciy dugg na nga am amour bi. dëgg la da nga ko bëgg parce que lii. mais d'accord da nga ciy demee demi mesure wala da nga ciy demee. non loo mënta gis si àdduna mooy di gën a ñëw parce que lii. xar dafa laaj xaar aussi. waaw xaar. bu nit dégg rek ni xar barkeel na xar lépp a ngi si nga yaakaar da ngay ñëw tey élevé tey jaay tey. dëgg non non xar dafa laaj xaar. xaar la tudd. xaar la tudd. boo ko fa xaaru doo foog nga ko am fekk patience. ndeysaan. foog nga am patience. waaw. di togg di segg. di jubbanti di orienté boo ko déggee mooy. wutal mâle bi ay femelle. di fixé di mixé côté bii. xam nga li ma la wax. ba am base yi nga soxla. di nangu déglu ki nga xamante ne moo la ci jiitu wala. très bien parce que loo mënta gis daal dafa am xam-xam. xam-xam mooy ki la si jiitu ki la si ëpp expérience. foog nga de di leen jege di leen côtoyer man bi ma ci duggee. dama ñëw côtoyer ñu bëri. ñoo xamante ne dama waxtaan ak ñoom ci xam. parce que lu bëri ma ci dugg xaw ma ko. mais dama ko gëstu. xaw ma xar bu salarié buy rafetee ñaata jour la war a doon yooyu yëpp gëstu ma ko bi may seet soog a commencé bu njëkk xaw ma sax xar ñaata weer la doon ëmb. mais yooyu yëpp nag da nga koy gëstu da nga koy xamal sa bopp. ba dem ba toll naa ci xar foo xam ni xar bu salaire sax képp dama koy xam. koy xam waaw. booy tamit dem naa ba toll ak ñoom foo xam ni xar buy waaj am doom si même jour bi yaakaar naa li ma leen di wax mu rek ci bariwul de su ma leen nee xar bi dem doom tey. yow buy chaleur da nga koy photo wala da ngay téye date. bu ñu chaleur bay tegu damay photo deuxième jour bi. ah deuxième jour ok. dama photo premier jour bi. ok deuxième jour bi laay photo bàyyi troisième jour bi. bu yàlla defee mu def 17 jours. ma booleel ko maal bi bu taxawul nga am yaakaar ne jàpp na mais pour gën a wóor it bu amee un mois et demi da ngay woo benn vétérinaire mu ñëw échographie. échographie. ba mu confirmer ni jàpp na nga détaché ko nag ak maal bi parce que maal bi soxlaatu ko. dëgg la sama boobaa nag da nga koy dem ber utal ko beneen alimentation boo xamante ni moom mooy tax mbote bi mu ëmb mën a développé normal si biir. ndeysaan. donc su loolu amee nag loolu yëpp nag foog nga gëstu ko foog nga gëstu ko. pour mën ko xam. mais nag mbër man nag wax dëgg yàlla li nga fi tuur tey jii nii ci xam-xam lu la ko may gëstu ak laaj wala seetlu. gëstu aussi bergerie bi lii dafay wan ne yow ñëwoo maye lekk rek dem. déedéet parce que dafa mel ni da ngay maye lekk ñëw taxaw di seetlu maye lekk di càmbar. mais càmbar yooyu ñoo andi lii tey jii ngay expliqué te est-ce que lii dafa war a leer ci bopp éleveurs yi nga xamante ne tey jii lu la dal sa biir gétt rek du la bett. mais Mame Cheikh waaw. fii benn xar rek defe naa moo fi mas a am doom fekkuma assisté ko te boobu France loo fekk. waaw muy colo bee si suuf ne te boobu France laa nekk. mais li may nekk France yëpp caméra yaa ngi activé. waaw waaw wax dëgg caméra woo leen ne leen dem leen lii def leen lii. ndeysaan. maanaam am na si benn xar boo xam ne Samba mi wax bi muy judd. 4 heures du matin laa toog di veillé ba xar bi mu ngi am doom 9 heures si suba. waaw
donc xar boo toog di veiller ci moom 4 heures du matin ba 9 heures loolu yërmande la il faut nga am yërmande ci xar pour mën ko bàyyi xel donc yooyu yëpp dama koy dund ci xar maanaam man su ma deful activité boo xamante ni farata la nécessaire sama génn bareetul waaw lépp maa ngi ci biir xar yi parce que tey élevage du ñëw rek jox xëpp lekk dem sa yoon. mais bon léegi lan ngay dundee ak éleveurs yi nga xamante ne yàlla moo la boole ak ñoom ñu dëkk ci Mbour. waaw li may dundee ak ñoom nag aw ma ci frontière aw ma si ak kenn ay limite comme fii nga war a dem waroo dem fii kii nga war a seeti woon non man presque seeti naa éleveurs yu bari Mbour xaw ma man naam nag demaguma si ñëpp mais dem naa si ñu bari tuuti donc dem naa si ñu bari. yow mii tey ñuy defal waxtaan bi nii xaj na sax da ngaa modeste rek. non dëgg la mais da ngaa modeste waaye tey. jàmbaar nga. kuy wax élevage biir Mbour. ndeysaan. boo tuddee Mame Cheikh. ji. daanaka tane ji wasaan. wallaay bi nga doon. voilà kon nag waaw wax dëgg yàlla ñun moom. Bombardier bi dafa doon koo xamante ne sagu Mbour la sagu Sénégal la. waaw bu doon grand boo xamante ne. wax dëgg yàlla daf ñu ibbil ay buntam ci lépp ñu ñeme ko di fréquenté tey jii ba nga dégg-dégg ci kër gi di waxtaan ak moom di diisoo ak moom ci wàllu élevage mu doon nit koo xamante ne soo toogee ak moom expérience bi nga xamante ne wax dëgg yàlla borom bi may na ko da koy partage ak yow même bu dul cadre élevage ak ci yeneen domaine kon nit ku mel nii bu la ko suñu borom tey jii may nga xam ko yàlla suturaal la nga am yenn affinité ak moom kon tey jii da ngay sant yàlla di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko fan wu gudd bu ànd ak wér lépp loo xamante ne mébét na ko ci milieu élevage laadum bii yàlla may ko ci ndam te incha allah dina ko ci may ndam parce que dafa bëgg élevage ba pare élevage jaral ko ba pare aussi tamit vraiment soo ñëwee bergerie da ngay gis ne tey jii xaram yi daf leen toppatoo teg leen loxo xeetu teg loxo boo xamante ne yombul kon ñu mel nii dañuy dundal élevage vraiment tey wane na ne tey jii boo bëggee dégg-dëgg fi mu toll ci élevage bi wane na ne tey jii moom élevage wax dëgg yàlla loxoom mi ngi ci biir kon tey jii élevage dañ naan dafa amati ndam rek lii ngeen gis tey jii mu jàngat la tey jii ba ngaa dégg la puissance ngi ni lu mu dund la léegi man dafa am benn question bu ma ko bëgg a laaj waaw question boo xamante ne wax dëgg yàlla man dama ko koy laaj mbër mais mbër élevage bi yow passion moo la ci dugal wala business non passion moom ma si dugal nag. mais nee nañ passion bu la ëppee doole nga def ko business mais business su tactique. waaw damay faral di dégg gars yi di ko ci wax lan la. waaw business su tactique mooy lan. business boobu laa bëgg nga tegal ñu tojol ñu ko. xam nga mooy li ma njëkk a wax sànq dama ni. mbir boo ciy dugg. na la si passion dugal. bu la duggee ba pare nag business forcément day ñëw. mais business bu propre nag. bu propre. mooy yàgg naa wax say émission ma ni laadum muy élevage bi mënul ñàkk concurrence. mais concurrence bu set rek nag moo ci war a nekk. parce que loo amul concurrence rek du développé. loo gis ci àdduna dafa am concurrence parce que tey bu ñu wàccee lu baax bu ñu indiwoon lu bon kon lu baax li du am valeur. dëgg la mais nag doo mbër foofu nag foog nga leeral ñu ci de parce que concurrence bi ngay wax. mais concurrence bu set mooy c'est-à-dire que. waaw mooy tey élevage. bul ni man li ma yor rek moo baax. dégg naa dëgg. waaw maanaam. mais nangu la tamit ñeneen li ñu yor. xam nga tey su ma yoree samay xar jox leen valeur. xari maam Cheikh Dieye jox ma leen valeur. suba ma soxla sa xar. est-ce que xar yooyu nga xam ni ba jox ma leen valeur su ma ñëwee soxla sa xar tey boo koy dee sama gétt dina am valeur. non non dégg ok dama war a jox samay xar valeur jox sa xar valeur yow. su ma jëlee sa xar tey sa gétt andi ko fii day am valeur bi nga xamante moom la sama gétt am. mais bon léegi ku bëggoon tey jii ba ngaa dégg dëgg ci xaru bergerie B52 ku ci bëggoon tey jii nan ngay def quoi. waa numéro yi dañ koy joxe rek dinañ ko def. mais par rapport ak mbaa xar yi tàmbuñu. non normal la rek normal. ah. mais kii dina la dab nga gis tey nit dugg ci bergerie bi rek tànn benn xar mu sa xol bi du ko jaay affaire yooyu noonu. loolu am na ba tey kii nii tey kii sama xol la. kii xam naa ne kii nii pour nit foqati ko si man nii. mbaa du yomb. man na nekk waaye du yomb de. parce sama xol la. ndeysaan. dafa mel ni maa Aïcha nga ko tuddee de. waaw ba pare ma tuddee ko sama yaay. sa yaay. ndeysaan mais kii tey jii bu la ci gars yi ñëwoon def ci yenn chiffre d'affaires yi doo ko bàyyi mu dem. waaw xam nga gétt moom léppay jaay. ndeysaan. parce que li ma la wax mënoo garder doo yëpp. non mënoo garder doo yëpp. waaw mënoo garder yëpp waaye
mën nga ko jaay mais tamit da koy jar boo ko jaayee du ko feneen. moom ñaata mois la. kii mu ngi ci 7 mois. mu ngi ci 7 mois. di doomu avenir. donc avenir la waaw. vraiment macha allah. macha allah. mais mbër kontaan nañ. mais maa gën a kontaan. yal na yàlla barkeel. amin waaye amin. vraiment yow moom sagu Mbour nga sagu Sénégal nga. vraiment milieu élevage yu laadum bi moom yaa ngi ciy bay sa waar. di ci liggéey lu extraordinaire. borom avenir borom bergerie B52. waaw di nuyu nag di nuyu waa groupe bi nga xam ne si laa bokk yëpp. muy waa Mbour élevage. vraiment ma am fa ay wëllëre. maa leen di ziar bu baax a baax di leen wax ne benn éleveur bu def émission rek waxal na ñëpp. di nuyu aussi waa GLC Pro. groupe ma bokk la. di nuyu aussi waa groupe Sakku Xam-Xam. yooyu yëpp groupe yoo xam ne groupe éleveur yu ma bokk di fa partagé ak ñoom. vraiment dañoo wax ni kontaan naa trop parce que lii. sama propre famille. dem nañ ba boo waxee dañ naan la anam ñu ne mu nga deuxième famille. deuxième famille. dem naa sax bàyyi leen léegi est-ce que nekkuñu première famille. parce que li ngay passé ak ñoom temps bi ngay passé ak ñoom da ngay def ba dootoo ko passé ak say doom. dootoo ko passé ak say doom. donc dañ naan deuxième famille mais man tam est-ce que du ma wax sax première famille. ndeysaan. dafa mel ni moom nii lay def moom. nii la yendoog yow de. mais lii par tàggat la wala. tàggat la kii am nga fi la juddoo. mais yaa ko nàmpal. bu mu nekkee mbote maa ko doon nàmpal bi muy xale. ndeysaan. est-ce que du loolu tax mu dégg wax. day dégg sa jur boo yàggee ñoom day dem ba day dégg wolof. wàccal non wàccal. dëgg bopp nag ci wàccal. kay dama fale. macha allah. macha allah.